Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi xarit yi am di jàmm yi fu waay mën a nekk maa ngi lay nuyu ci turu suñu borom Yesu Christ mi suñu borom di suñu bos timit tey jii ci subateel gi amaat nañu mbégte bu rëy ngir yàlla mi nga xamante ni aji yërmale la moom mi amal dund ci ñun moom mi ñu may tey jii ñu mën a yeewaat ci jàmm ànd ak mbégte ak dund. mbokk yi suba gu nekk wala waxtu bu nekk minute bu nekk simili bu nekk war nga di gërëm borom bi ci li mu def bu nekkee sax ci ngelaw li ngeen noy de ko gërëm bu baax a baax rawatina mucc gi mu jagleel jaar la ko ci suñu borom Yesu Christ muy loo xamante ni kenn du yéen du man kenn koo xamante ni mënoon naa musal boppam wala mu amoon pexe musal boppam amut. ñun ñëpp dañoo réeroon niki ay xar loolu la kàddu gu wax te ñun ñëpp ñu ngi doon dox ci yoonu sànku te amuñoon fenn yaakaar wala doole ngir mën a musal suñu bopp waaye yàlla mi bari yërmande musal nañu jaar la ko suñu borom Yesu Christ yàlla mi bari yërmande ubbi na bunt ci nu nit mën a jubee ci kanamam ci lu sequt dara ak li nga xamante ni suñu doolee bopp wala suñu aada wala suñu cosaan wala leneen ak leneen waaye yiw yàlla rek moo waral tey ji ñu mën a am mucc. kon mbokk yi ci mbëggeel googu la ñu bëgg a jaar nde sukkandiku ngir mën a séddu ak yéen kàddu yàlla muy mbëggeel gi mu am ci ñun ci ay pàcc yu bari tey dañu gis mbëggeelam gi mu am ci ñun ba jox ñu li nga xamante moom mooy xelam mu sell mi nga xamante moom mooy dëkk ci ñun muy xelum yàlla mbokk mi ndaw mbégte gannaaw xelum yàlla dëkk na ci ñun. kon nañu jàng ci Romains chapitre 5 verset 5 aussi Romains 5:5 déglul ndaw li Paul li mu wax mu ne te yaakaar jooju du ay nax ndaxte mbëggeel yàlla ngi baawaan ci sunu xol jaarale ko ci xelam mu sell mii mu ñu may. mu ne ndaxte mbëggeel yàlla ngi baawaan ci suñu xol jaarale ko ci xelam mu sell mii mu ñu may. mbokk yi gannaaw ndaw li Paul bi mi wax nañu jàpp ci jàmm ji ñu am fa kanam yàlla gannaaw mucc nañu yàlla àtte nañu jub ci kaw ngëm Paul mi ngi waxaat lu am solo mu ne ndaxte mbëggeel yàlla ngi baawaan ci suñu xol mbëggeel yàlla bi fees dell suñu xol gannaaw bañ ko nangoo niki suñu borom suñu musalkat gannaaw bañ ko jébbalee suñu dund gannaaw bañ wàññeekoo ci moom gannaaw ba ñu ràññee sarax bi nga xamante ni moom la suñu borom Yesu Christ def ca bant ba te ñu gëm ko ak suñu xol bépp mbokk bi mu nekk pàcc bu nga xamante ni mënut a ñàkk suñu dund muy ngëm gannaaw ba ñu gëmee mbëggeel yàlla dafay baawaan ci suñu xol yàlla daf ñuy tuur mbëggeelam yàlla dafay feesa suñu xol mbëggeel gi nga xamante ni bu njëkk amuñu woon doole ngir man koo amal wala bëgg suñu morom wala bëgg yàlla wala tamit di jëf mbëggeel gi nga xamante ni dafay gilli ci suñu xol mënuñu ko woon am démb waaye léegi mbëggeel yàlla ngi baawaan fees dell ci suñu xol jaarale ko ci xelam mu sell mii mu ñu may. mbokk yi kon mbëggeel yàlla gu dafa jaar ci xel mu sell mi nga xamante moom lañ yàlla sol te loolu lépp ndimbalu xel mu sell mooy jëf ci ñun ndaxte xelum yàlla léegi dëkk na ci ñun gannaaw ba ñu nangoo suñu borom Yesu Christ yàlla dafay léegi sotti li nga xamante ni moom mooy xelam ci ñun léegi moo waral gannaaw ba ñu judduwaatu juddu bu bees léegi judduwaatuñu ci deret judduwaatuñu tamit ci bëgg-bëggu nit waaye léegi dañoo judduwaat ci yàlla judduwaat ci xelum yàlla judduwaat ci li nga xamante ni moom mooy diggante bi nga xamante ni moom la ñu am ak suñu borom. kon mbokk yi dañoo judduwaat ci xelum yàlla kon na la wóor na yow mi nga xamante ni nangu sa borom Yesu Christ ni ki sa borom sa musalkat xelum yàlla dëkk na ci yow te xelum yàlla dafa bëgg a amal mbir yu rëy ci yow te xelum yàlla dafa bëgg a feesal mbëggeel ci yow mbëggeel nga xamante ni kenn amu ko woon démb du woon man du woon yow waaye léegi gannaaw ay doomu yàlla lañ yàlla tamit daf ñu sotti mbëggeelam. kon mbokk yi mbëggeel yàlla moo waral mu jox la xelam mu sell mbëggeel yàlla moo waral xelam mu sell dëkk ci ñun ndaxte kàddu gi nee na yéenay këru yàlla aji sell jooju gannaaw xelum yàlla ngi dëkk ci ñun kon xelum yàlla moom mu ñu yàlla may
mbokk yi mbëggeelam moo ko waral muy xel moo xam te àdduna si mënu koo ràññee te it àdduna si mënu koo xam ndaxte dëgër boppam ak réer ak gëlëm ak nopp yu fatt ak tëx ak li nga xamante ni moom mooy xol bu dërkiis moo war a àdduna si mënuñoo xam xel moom waaye ñun ñi nga xamante ñooy màggal yàlla léegi ci xel ak ci dëgg xelum yàlla dëkk na ci ñun mbokk yi nañ ko gërëm bu baax di ko sant di ñaan xel mu sell mi mu wéy di amal liggéeyam di wéy di amal lépp li nga xamante ni moom la bëgg a def suñu dund ndaxte mbëggeel yàlla feeñ na ci ñun kon jërë ngeen jëf bu baax te ji suba teel gi ne yiw yàlla mën na ànd ak yéen fépp fi ngeen nekk ba beneen yoon